حكمت يا حكم الباقي بكون يزار فوزي بما خاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu ñëw ci jataay bii nga xam ne jataayu Serigne Touba la jataay bu tedd boo xam ne dañ fee fekk suñuy mbokk yu ñu gëj a gis ak suñuy wëllëre yoo xam ne itam gëj nañoo gisee ak ñoom di jaar nag ci sama mbokk mu baax mii nga xam ne moo ubbi jataay bi muy Serigne Hamzatu moom Serigne Cheikh Fatlo moom Serigne Cheikh Fati Fall mi nga xam ne maag moom noo bokk ma ne ni benn baay ndax suñu ñaari waajur yi ñoo bokk benn baay. yàlla def moo gëj koo gis lool waaye tey ma fekk ko fii loolu ma am ci mbégte lool waaye yàlla def na itam waxtu ne maa ngi dégg ak yëngoom ak nekk gi mu nekk ci liggéeyu sëriñ bi te bañ koo génn mukk ak liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci bërëb bi ak fudul bërëb bi. waaye di siyaar itam sunu mbokk mi nga xam ne sëñ Hamza melal na ko muy sëñ Cheikhouna Bousso am na nu ko melal xam naa du ma ci àgg moom it na nga koy siyaar bu baax di jaar ci moom itam di siyaar mboolem mbokk yi fi ne yëpp sëñ Cheikh Jaxate ak njaboot gi fi ne yëpp ak sëñ Makka ak sëñ Malick mi nga xam ne sëñ Malick Diouf wala sëñ Baye Diouf mi nga xam ne moom laa doon jokkoon te muy ku am pas-pas ci liñ ko dénk di ku am yitte itam nga xam ne ci sababam moo tax ñu ñëw fii. waaye itam nu fekk fi sunu mbokk moo xam ni moom góor gu ñaaw boo xam ne xëy na ñu bari xamuñu ko muy Cheikh Abdou Sëñ Abdou mu sëñ Moodu Abdoul Quddus di sunu doomu nijaay noo ngi koy siyaar bu baax ak njaboot gi fi ne ñëpp rek noo ngi leen siyaar am sunu wëllëre bu baax itam sëñ Birahima Diop nekkoon fii ginnaaw bi itam léegi mu nekk Niis noo ngi koy siyaar di siyaar njaboot gi yëpp rek di leen seeral mbégte mun a am ci fekke jataay bi di ñaan suñu borom mu nangu jataay bi te bégal ci sëriñ ba. gannaaw doon nag kaddu yi soññee rek lay doon ci xamlewaat ne ab murit ni ma koy waxee lu bare bari murit léeg-léeg mu war a toogaat ak boppam càmbaraat boppam xoolaat ak taalibeem xool pas-pasam itam xool itam diggam ak sëriñ Touba ndax yaa ngi ngooy ci sëriñ bi wala yaa ngi ci leneen loolu lu mat di def la moom la sufiyanke di tudde muhaasaba te ci biir yoonu murid itam sëriñ bi da koy wax lu bare bare di ko dénkaane ci biir taxaw seetlu boobu yi nag dafa am loo xam ne daa mënta ñàkk ci ak murid ndax ab murid dëgg-dëggi ab murid rawatina murid saadiq sëriñ bi da ko melal wax ñeenti mbir yoo xam ne mënta ñàkk ci ab murid moo nga xam ne mooy melaw murid saadiq nga xam ne bépp murid boo xam ne waaw nga xam ne bépp murid boo xam ne melo woon na melo yii jàppal ne murid saadiq la bépp murid boo xam ne nag melo yii sori na ko xamal ne day tuddoo ak murid rek waaye jotewut ak dara ak murid. sëriñ Bay Jaxate mu baax ma dafa waxoon bayit yoo xam ne yu am solo la yu mat di bàyyi xel la waxoon na ne murid dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid dëgg day dee te deegul asal li dee metti jotul ak murid mais gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba dundam nga farjee mu réer ak murid gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba am ay murid te kaddu murid moo tax képp koo xam ni bëgg nga mucc bëgg sa ànd ak sëriñ bi wér faw ngay càmbaraat sa pas-pas ci sëriñ bi ak sa ànd ak sëriñ bi
fexe ba mu dëppoog sëriñ bi itam bañ a juyóog moom. dinay wax lu bëree bëri ne nun murit yu bëree bëri li nu sonal mooy sunu murit ak sunu taalibe bi dañ koy bëgg a doxal ci sunu xeli bopp fekk ak murit amul loo ci xalaat yow ndax sëriñ bi ci moom moo bind lépp yoonal yoon bi amul lu ci keneen di xalaat mbaa lu mu ci jàngale sëriñ Tuubaa ci moom moo jàngale lépp te bind na lépp itam sëriñ Bay Jaxate waxoon na ne sëriñ bi wax na bind na def na nu gis te digle na yii moo ko warkat wàcc ne mësula mooy mësula fo waxa ma gën waxi ku ne jëfa ma gën jëfi ku ne waaye ma gën waaye ma gën waaye ku ne waayam ji dëgg nag du fo maanaam waxa ma gën waxi ku ne mooy kuñ la fi wax ne moo wax nangam ci yoon wi rek xam ne waxi Sëriñ Tuubaa ko féete kaw moom kuñ la ne moo jëf nangam itam jëfi Sëriñ Tuubaa ko féete kaw koo fi mën a waayoon itam waaye Sëriñ Tuubaa ko féete kaw moo tax waxa ma gën waxi ku ne jëfoo ma gën jëfi ku ne waaye ma gën waayi ku ne waayam ji dëgg nag du fo loolu la sëñ bi jaxate am kon di nafaraat sa bopp ndax loolu dafa bokk ci doxub ab murit mënta ñàkk Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daana wax lu bare bare ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu bala ngeen a dem ci ñu leen taxawal ëllëg di la xisaab di lijjanti sa mbir ak di ko càmbar yaa war a càmbar sa bopp yaa war a xisaab sa bopp te kenn ku ne nag boo wéeteeg sa bopp da nga xam sa bopp da nga xam yow murit nga wala keneen nga te Sëriñ Tuubaa kat moom naxunu te yoon wu leer ci la ñu teg boo xam ne ku ca ngoy doo am jafe-jafe fii ci àdduna doo ko am àllaaxira kon yoon woowee mat nay jéem a xam yoon woowu nag murit bi sëñ bi da ko melal ci ñeenti melaw mooy sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar la ci jiitu mooy asidqu fi mahabbati cheikhi abad mooy murid saadiq bokk na ci melo mooy day bëgg Sëriñ Tuubaa day bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg gu wér a wér bu dëggu ci moom boo xam ne benn intérêt du ko lal loolu nag wax ko ni yomb na waaye nag melowoo ko moom lu jafe la ndax bëgg damay wax lu bari bari ne nit ki léeg-léeg mu woote ne daa bëgg jëmm fekk boppam la bëgg ci biir jëmm ji ndax daa am lu ko ci nekkal moo tax bëgg Sëriñ Tuubaa boo xam ne benn intérêt lalu ko mooy la Sëriñ Tuubaa daa tudde xubbu zaati loolu du jafe-jafe la bëgg goo xam ne dara nekkalu la ci lu muy ne da nga koo bëgg rek ngir yàlla loolu lu jafe-jafe la te ki bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg wér faw mu bëgg lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg da koy bëggaale lépp lu Sëriñ Tuubaa jàpp da koy jàpp lépp lu jege Sëriñ Tuubaa itam ak nu mu ko mën a jege rek loolee itam noonu yi la koy jàppe waaw loolee itam noonu la koy jàppe kon loolu moo jiitu ci taalibe bi ak murid bi mu jéem a xool bëggam Sëriñ Tuubaa léeg nga xool sa xol bi ndax Sëriñ Tuubaa ci moom moo ci nekk wala bëggi adduna yi moo ci ne xoy-xoyi adduna yi moo ci ne bànneexi adduna yi moo la tax a jóg xam nga ñu bari ci nun buñ demee ci bërëb bi ñaan danañ ñaan lu fi ne xaalis bu bare loolu moom ñëpp a koy ñaan ay milliards yuñ mën a liggéeyal sëriñ bi loolu la ñëpp wax waaye yow boo toogee sa bopp di nga xam ba xam ndax sëriñ bi moo la tax a jóg wala sa bopp la tax a jóg te sëriñ bi kat loolu yii nii sëriñ bi lu mat di waxtaane la lu mat a xam la itam lu mat di càmbar la itam mag ñi njëkkoon a ànd ak sëriñ bi ñoom dañ koo bëggoon bëgg koo xam ni nii ma wax ni benn dara nekkul leen ci woon séentuwuñ woon dara itam bëgguñu woon itam daray adduna àllaaxira sax taxu leen woon a jóg ndax Sëriñ Tuubaa ci moom ca njëlbeen ga la waxoon nag murid yi ne leen sëñ Basiiru moo ko nettali ci Minanul Baaxil Xadiim nee na daa yeble ca daara ja ne képp koo xam ne addunaa la tax a jóg demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne àllaaxira la tax a jóg demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne adduna ak àllaaxira la tax a jóg it nga dem bàyyil ma fi daara ji koo xam ne yàlla képp nag mooy sa yitte nga toog fi mu ne am na ñoo xam ne ci nun bëgg nañ sëriñ bi am nañu moom waaye leen tax a jóg mooy bëgg a mucc ëllëg bëgg a tàbbi àjjana loolu sax baax na waaye intérêt ngi ci bëgg googu xam nga ndax bu sëñ bi ne woon tey àjjana bokkut ci sawara laa jëm ak yéen gaa ñu bari nañ taxaw xam nga te bëgg dëgg moom maanaam intérêt du ko lal mooy bëgg gi ndey di bëgg doomam wala bàyyi di bëgg doomam nga xam ne yow li ngay defal xale bi ak di ko toppatoo
xam nga sa benn intérêt nekku ci sintuwoo ci dara itam loolu mooy dëgg ak bëgg googee nag mooy jariñ ci sëriñ bi Cheikh Mouhamad Lamine Gaye jëm mooy mu baax ma dana wax ne sëriñ Tuubaa day bu amoonum njëg gi mooy bëgg ko ku la raw ci sëriñ bi rek ci bëgg ko bu wër bu dëggu ci moom dana rawee kon loolu mooy melo wi jëkk ci melow ab murid sadiq mooy day bëgg sëriñ bi waaye nag bëgg sëriñ Tuubaa day ànd ak bëgg yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñe bëgg googu genn bëgg la goo xam du teqali ko képp koo gis muy woote bëgg sëriñ bi ba noppi nag di woyofal mbirum yàlla xam ne kooku moom bëggagul sëriñ Tuubaa wala xamagul kuy sëriñ Tuubaa moom bis boo amee lenn looy woyofal ci mbirum suñu borom moom yow da ngaa teqali koog sëriñ Tuubaa ci moom sëriñ Tuubaa da wax ne xubbiya fillahi wa bughdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi bihi uwaali wa bihi uaali wala bihi uaali wa bihi uwaali mooy ci yàlla nee na ci lay jàppe nit loolu la sëriñ Tuubaa wax noo demee ak yàlla rek noonu laa la jàppe bu sa digg maanaam nu la yàlla jàppee noonu yi laa la jàppe loolu lu mat a xam la moo tax ak maanaam bëgg sëriñ Tuubaa loolu lu mat di càmbar la lu mat a xam la itam lu mat a jàngaat la itam te jànge ko itam ci mag ñi nga xam ne ñoo bëggoon sëriñ Tuubaa gis nga leen diirub ñu ne ci kaw suuf man xamuma ci koo xam ni mas na maa dégg mu woyofal daray suñu borom tabaraka wa taala wala mu woyofal daray rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu yokku dara ci ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi na xam ne sëriñ bi lee dig bëggam te jëm doo ko bëgg maanaam sëriñ Tuubaa mënoo ko bëgg woyofal lam bëgg moom loolu moom maanaam day wane ne yow bëggoo sëriñ bi wala sa digg ak sëriñ bi loolu du jag mukk sëriñ Tuubaa faw da nga koy jàpp li mu bëgg nga bëgg ko yow mu gën a la yow sax bëgg sax yow moo tax ak murit foofu la tàmbalee murit saa def foofu la tàmbalee loolu mooy ponk bi ci jëkk ñaareelu ponk bi mooy topp ndigal moom la ci teg asidqu fi mahabbati seyqi abad summa imtisaalu amrihi xaytu waral mooy topp ndigal def ndigal bàyyi tere ndigal nag sëriñ bi lam nu digal mooy lépp luy ndigalu yàlla rek te yàlla digal ko jaamam ñi ci kaw suuf digal nanu ko lépp lu yàlla tere it aaye nanu ko lépp lu xaraam it nee na aaye naa leen ko an tatruku muharraman wa ma kuri lépp lu ñu sibit nee na aaye naa leen ko lépp loo xam ne itam lu lënt la itam nee na moytu naa bëgg na maa ngi leen digal ngeen moytu ko am na ndigal yu bëree bëri yum nu jox ndigal yooyee ku ca ne yaa ngi ci maanaam ak murit yaa ngi ànd ak sëriñ bi waaye koo xam ni nekkoo ca ndax nekk ci lépp sax nag yombut waaye li jiitu mooy bàyyi mboolem liñ tere moom te liñ digle nga di ca jéem sa képp kattan loolu daa bokk ci meloy murit saadiq bu ko defee nag ci biir liggéey bi kenn ku ne am na foo féete ci biir liggéey bi am na ñoo xam ne ci wetu xam-xam lañ féete muy sunu mbokk yu baax yi nga xam ne xëy na ñoom ci gëstu xam-xam ak jàngale ko ak fexe ba lislaam ñu dund ko te dëppale ko dégguk sëriñ bi te bañ koo génn loolu mooy seen yitte loolu kon pañ bu am solo la ci murit ndax Sëriñ Tuubaa ci moom daa wax ne yoon wi moom ak lim tabax lépp ci xam-xam la ko tabaxee waaw wax ne wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi jihaad ji dafa wax ne inni ujahidu bil ulumi kon moo tax léppam da caa jiital xam-xam moom yaqulu ahmadu ila saada yadu mala bil ilmi wal ibada maanaam mbiram moom da caa jiital xam-xam kon xam-xam mun ci ñàkk waaye itam zikr itam poñ la boo xam ne itam bu mënta ñàkk la ci liggéey bi am na ñu koy taxawee mooy ñiy jàng xasida ñii kuréel ak ñii durus ak ñi ni demee ak ñiy def widul maaxoos ñoo ñëpp ñi ngi ci liggéey boo xam ni sëñ bee ko digle di ko liggéeyal sëriñ bi wala boog di ci jaamu yàlla dégg nga di ci sàkku ngërëmul yàlla waaye di ci liggéeyal sëriñ bi itam ci azkar yi nekkal ci sëriñ bi nekk ci ndigalul sëriñ bi itam loolu ba tey daa mënta ñàkk itam ci murit moom faw mu am ñu ca féete maanaam tekkiwul na ñi féete ci xam-xam nuñ def zikr waaye xëy na dañoo gën a fëse ci xam-xam tekkiwul itam ne ñi nekk ci zikr duñ jëfandikoo xam-xam waaye dañoo gën a fëse ci wàllu zikr bi ni ko noonu am na ñoo xam ne xidma lañ leen gën a xamee mooy liggéey yi ñuy def di ko jëfal mbooloo mi nga xam ne seen njariñul bopp nekku ci ñeneen a koy jariñoo te duñ ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg dañ koy def rek ngir yàlla ak sàkku ci ngërëmul yàlla
ak liggéey la ko sëriñ bi duñ ci faale sax ku ko xam ba ku ko yëg ñooñee ba tey ñi ngi ci ponk bu rëy ci liggéeyu sëriñ bi léegi liggéey yooyu nag foo ci nekk rek yaa ngi ci biir liggéey bi dinaay nettali loo xam ni wax na ne sëñ Abdoulaye Diané mu baax ma mu mag ma wax ne bi muy door a ñëw ci sëriñ bi dafa masa toog di jàng alxuraan ci bërëb nee na am benn taalibe bi bu ko fekk xamal ko ne ko da ngay ñëw ci liggéey bi ndax fii maanaam du bërëbub jàng bërëbub liggéey la da nga ñëw ci liggéey bi maanaam fii liggéey moo fi jariñe daal la ko bëgg a wax ne ko da nga ñëw ci liggéey bi léegi nag nee na loolu jaaxal ko mu dem ci sëriñ ba wax ko li ko waaje wax sëriñ bi ne ko fii du bërëbub jàng du bërëbub liggéey bërëbub topp ndigal la bërëbub topp ndigal mooy kenn ku ne lañ la nekkaloo moo lay amal njariñ buñ la nekkaloo ci njàng bi nga dem ca liggéey ba doo jariñu mukk buñ la nekkaloo ci liggéey bi nga nekk ca njàng ma doo jariñu mukk kon murid moom yitte mooy def ndigal mag ñi dañ daa wax ne caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi bunti caabi yi ak doom bi bëñ yi boo ci yokkoon benn bëñ ngir bëñ yi gën a bari fi ne du ubbi mukk moo tax Sëñ Tuubaa daana ko wax ci azkar yii nii gis naa fu mu wax ne azkar yi lim yi ñu leen ci wax bu leen ko yokk bu leen ko wàññi ndax njariñ li mi ngi ci lim biñ leen jox waaye dañuy gis ku bari positif am suñu mbokk moo xam ne bu yeggut dafa jël wirdul Maaxoos waaye mu wax ma daal moom def na da koy def suba ngoon waaye da ko bëgg nag di yokk léeg-léeg ginnaaw tisbaar mu kii ko ma ne ko nag mbir mi du noonu yow da nga yem ci niñ koy defee rek waaye doo xalaatal sa xalaati bopp di def maanaam mbir mu ne moom na ko sëñ ba digle rek defee ko noonu bul ci yokk bul wàññi bul jéem a dugal sa xalaati bopp wala sa positif wala sa xol yóbbu la ci nga bëgg a def loo xam ne xëy na du bokk la gën kon loolu moom moo ci jiitu waaye itam buñ toppoon ndigali Sëñ Tuubaa yooyu ak tere yi itam am na yoo xam ne yu mat di bàyyi xel la loolu la ci jiitu mooy Sëñ Tuubaa moom defut ak nen adduna nag murit du wut adduna ak murit day jëflanteeg adduna waaye adduna du tàbbi ci xolam adduna mën na nekk ci loxoom nag waaye du tàbbi ci xolam Sëñ Tuubaa dañoo digaloon ne da ngeen xeeb adduna moom wal taxqiru dunya maa zaxaarifi wa sammiru lil fawzi bil maarifi da ngeen xeeb adduna dégg nga ak mboolem xoy-xoy adduna itam bu mu leen fabbi waaw te itam da ngeen fexe ba yéen seen yitte jëpp ngeen jëme ko ci dëgmal yàlla subhanahu wa taala ak jéem a xam sunu borom tabaraka wa taala maanaam yoonu yitte ju kawe la maanaam jullit ab murit du def yitteem jëpp muy adduna maanaam am kër kii loolu baax na waaye bu fekkee sa yitte jëpp mooy loolu kese mooy yow sa yitte kawewul maanaam murit lu waay mas a am ci yàlla rek daa war a jàpp ne war naa ko mën a am te boo doxee di nga ko am bu soobee yàlla Sëñ Tuubaa da wax ne wal tarfa'u himamakum li nayli ma naalal kiraamu min ridaa'i di sama nee na da nga yëkkati sa yitte ba ngërëmul yàlla la gaa yi amoon dégg nga ngir nga dox jëm ci ngir am ko kon loolu ma ne moo jiitu ci àdduna te ci ak murit ci ak ndigali sëriñ bi itam mooy àdduna moom woyof ci yow Sëñ Tuubaa daana wax nettali boo xam nettali naa ko ba tey waaye lu mat a bàyyi xel la mooy sëñ bi daa wax ne àdduna la ma doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal bi ma taxawee nee na àdduna ñëw wër ma ci wet yëpp nee na ku bëgg agsi fi man day jéggi àdduna moomu doog agsi fi man sëñ bi nettali bu am solo nga noonu mooy Sëñ Tuubaa àdduna du ko wër mooy daa yomba amee àdduna loo bëgg ci àdduna mën nga ko amee Sëñ Tuubaa ci ay fan yu néew boo santew santam mën nga am lu dul jeex ci àdduna boo dee waxtaan ci moom mën nga am lu dul jeex ci àdduna boo dee jàng xasidaam yi di ko yëkkati mën nga ci am àdduna ak li ci biram waaye yooyu yëpp nag bokkuñu ak Sëñ Tuubaa te bala ngaa jëriñu da nga àgg ci sëriñ ba mooy da ngaa jéggi àdduna moom àdduna daa génn sa xol Sëñ Tuubaa da wax ne àdduna moom da nga ci seppi xol bi fan fud yadal qalbi li zuhdin fiiha maanaam fii ak sa xol surtout wecc ci àdduna mënoo jëf lu sell moom li ngay jëf lépp yàlla du tax ngis sa lay doon ak bëgg nañu gis ko ak yéen demee loolu la sëñ bi wax waaye itam ab murid it dafa da cee bokk ci ndigali sëriñ bi itam mooy fonk jaamu yàlla rawatina dundal guddi gi fi de mag ñi Sëñ Tuubaa yoroon moom xamuñu woon nelaw guddi ba mu jeex takk te doo ci jaamu yàlla loolu ginnaaw Sëñ Tuubaa la xaw sëñ la daana wax ne
nelaw guddi ba mu jeex loolu ginnaawam lañ ko xam maanaam murid xiyaamu layli dafa bokkoon ci murid boo gisee mu def ko sart ci wudul maaxoos sëñ bi digle ko fu bare adim qiyaamal layli duuna kasali wa bi tilawati fudulan irsili maanaam guddi gi moom dee ko dundal bal qum sarian xiina yahjaul wara li watihi jalla fa kaabidil kara fa kullu man xubba ilaahi daa wa anhu yarqudu layaliya maa fa kaadibun kama li daawuda salaam awxa alayhim asalaatu wasalaam mooy képp koo xam ne wax na ne bëgg na yàlla guddi jot nee na nga nelaw ba fajar nee na yow moom sa bëgg yàlla maanaam wérut boo nee bëgg naa yàlla itam wérut maanaam ñi bëgg yàlla dëgg guddi gi faw ñu am ci waxtu woo xam dañ ko jagleel suñu borom di diyaaleeg moom sëñ bi foofu loolu moo tax yii mooy nattukaay yi nag sëñ bi wax sëñ Tuubaa yi ak njàngaleem sëñ Tuubaa sëñ bi mooy nattukaay yi maanaam képp koo xam ne bañ nga murid gi réer la da ngay delluwaat ci mbindum sëñ Tuubaa sëñ bi sama classe gi gars yi wax ni ñu ci bari sëñ bi seen bopp dañuy lijjanti boo leen toppee ñu sànq la amul sikk te sëñ Tuubaa dara wax ne yowmal xiyaam am na ñoo xam ne maa ñoom duñ fa gisee mukk ndax la ñu nekk dama ca nekkutoon te sëñ bi kër ci adduna ba adduna jeex ni ko sëñ ba jaax wax gisee la waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réer ak murit yàlla ci yàlla musal moo tax ak murit moom dafa am yoo xam da cee bokk loolu nag bokk na ci itam am dog ci tudd yàlla sëñ Tuubaa dara wax ne murit bi ñamam wi gën a neex mooy tudd yàlla xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki waaw moo tax dara wax ne ab murid daa war a am ab dog ci tudd yàlla moo xam xasida la wala wirdul maaxuus wala zikr bu mën a doon te bàyyi ko ci sëñ ba nga jëlee ko ci ñu jëlee ci sëñ Tuubaa ndax yoon wi it fi mu ne am na loo xam ne sikk la ci ñun ñëpp seetlu ko mooy askar yoo xam da nga jëkkee rek fu la neex nga jëlee fa wërd ci internet su mbokk mu baax fan yii mu ne mooy wërd yoo xam ne ma ko yor waaye ci internet laa ko jëlee ma ne ko internet kenn du jëlee wërd moom internet kenn du jëlee wërd ndax ka la ko jox xamoo gu mu doon xamoo ba xam fu mu ko jëlee wërd moom daa aaji càll la mooy tax barkeb wërd bi nga dajeeg moom ak leerug wërd bi ak mbóoti wërd bi ni ki nga xam ne itam jaayante lu mel ne jaayante itam daa aaji càll la da ngay jaayanteeg ku jaayanteeg sëñ Tuubaa loolu lañ xamoon ci yoon wi waaye koo xam ne jaayantewul fenn xam kooku ak càllalaam daa dog boo àndeek moom dégg nga yow maanaam wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal mooy du àgg mukk am dinaay leeral lu bare bari mbirum sëñ Tuubaa ak leeru gaayu yàlla yi mi ngi mel ne central courant bi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy jox ñëpp waaye central bi xam nga ñëpp duñ amee moom ci moom courant am na ñoo xam ni courant bi day ñëw ba seen bunt kër mooy pot lampe yi wala fiilu courant bi ñu doog a mën a jël ci fil boobu mooy sëriñ bi la gën a jege fi ngay jëlee fi ci moom ngay jëlee léegi nag kooka jëlee ci ñu jëlee ci central ba sëñ Tuubaa nag mooy central bi nga xam ne mooy joxe ñëpp waaye nun dañ koo jegee maanaam jëlewuñ ci moom buñ jëlee ci direct dañ ko jege waaye aajana nag chaque fil jokkaloo ba ci central bi bu fekkee fil gi daa dem ba mu yàgg mu dog ëggul ci central ba doo am courant mukk sëñ bi da ngay sonn ci mbir yi lu ne nga sonn ci bis bu set nga def ne mbir yi maanaam maa ngi def waaye gisuma dara doo gis dara ndax mbir mi maanaam dafa jokkalawul moo tax maam Cheikh Ibra Fall mu baax ma dara wax ne góor day jàpp ci góor mu jàpp ci góor mu jàpp ci góor loolu mooy yoon wi mooy sanad loolu dafa bokk ci diine Sayyidina Abdullah ibn Mubarak dara wax ne al isnaadu min ad diini lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa kon wérdi itam sëñ bi la wax ne wax ba li nafsika ala tamaadi daxirata al wirdi min al awraadi walaw qalilan li yakuna fi gadin manfaatan yowma aljawa wa nakadi waxris ala al ixlaasi wal ixfaayi an il wara tumdax lada al jisaay fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru nafuhu gadan id yustala maanaam wérdi na nga ko am akub dog waaye dog bi nag na nga fexe ba sàmm ci ñaar mooy na nga ko sellal di ko def te yàlla rek tax ñaareel ba mooy dee ko nëbbu itam sa kem kattan bul nekk fu ne nga wax ne nangam dinaa koy def ñaar yi moo day yàq jëf moom bu sellut yàlla du ko soxla na nga ko def te yàlla kese tax ndax ñu bari ci noonu ñi léeg-léeg nga dégg ñu ne
xasida sàngam gi boo koy jàng ci misaal dépense doo ko ñàkk moom nga jël xasida gi nga xam ne yow man xasida gi yow taxulaa ju xam nga yow dépense ngay lijjanti ci xasida gi sëñ bi loolu sikk gënu ko rëy dama ko mos a wax am mbokk moo xam mu ne ma yooyu maanaam am na baax na ma ne ko baax na waaye nag loolu sikk la ci yéene te yéene ji mooy lépp sëñ bi innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa loolu la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon maanaam yéene ji bu xajamee maanaam jëf ci doo ci am dara kon xasida yeeg wirdul manxos yooyu yëpp da nga koy def ak jaamu yàlla def ko itam ngir sàkku ci ngërëmul yàlla waaye def ko itam ngir ne sëñ bi lu ko digal ngi digalu sëñ Tuubaa la ak yéen demee ak jegeñ doo ko suñu borom mboolem mbuut yi ci ne nag ci biir xasida gi ak zikr bi moom dana la fekk si moom bu dee day maye dépense faw di nga ko am ak donte yéene woo ko ci kon loolu lu ci am solo mooy sellal gi waaye itam nëbb gi itam fexe ba li ngay def moom bu ko kenn xam jamono ji nu nekk ni sëñ bi jamono ju naqaree sellal la day gis koo xam day toog di wird ba tàmbalee jooy ci misaal di filmer boppam di ko def ci Facebook xam nga loolu sëñ bi yow du xorom waaw yow xam nga si loolu sellal fekk sellal bu même boo sellalee xaw ma sellal nga xaw ma sellal waaye loolu moom sellal yomb ci daal maanaam sellal moom sëñ bi day aaje maanaam moo tax nëbb gi waxaris alal ixlaasi wal ixfaayi dégg nga anil wara maanaam nga nëbb ko nit ñi fi ne foofu la sellal di gën a kii ndax boo yegee nit ñi man ngaa fi ne tey suñu classe gi dañ koy tooñe imam yu bari yoo xam ne boo nekkee ci biir nit ñi di julli moom ñaar rakka yi ngay tari ci kaw moom tari bi moom day neex lool yàgg lool nga bool waaye ñaar yi nga xam ne da nga koy yalu day gaaw wala xam ne jàngi woo noonu xam nga bi ngay yalu moo tax lépp lu nit ñi xam Sëñ Tuubaa loolu wax fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru naf'uhu li nit ñi xam li ci ëpp njëriñam du bari fi ne ñii jàng xasida lu bari leen dal xasida yi loolu am na ci am ñoo xam ne jàng gi ñu jàng fi ne bu nit ñi dee gën a teewlu gën a daanu maanaam ñu gën ko jox it waaye bu kenn teewlu ñëpp di wax ñu gàttal xasida gi wala ñu seet wala bu fekkee ñoom kese ñoo beru di ñuy jàng duñ ko jox àq jooju fekk jàng bi moom na koy jàng ngir yàlla sëñ bi nit ñi nekk fee ñu nekk ñoo war a yem nit ñi xam ko wala xamuñu ko ñoo war a yem daw nit ñi itam sax waroo ko def ngir ba bàyyi li ngay def sax nag moom ni ma koy waxee lu bari bari Cheikh Abdou Hasan Sadali day wax ne def ngir nit ñi loolu shirk la waaye bàyyi ko ngir nit ñi itam loolu moom mooy riya mooy ngistal mooy dëgg ngistal moom riya mooy ngistal moom kon zikr ak tudd yàlla amub dog da cee bokk waaye jàng alquran itam rawatina ci biir zikr ndax zikr daa yaatu jàng alquran nag moo ci gën a kawe Sëñ Tuubaa ci moom moo digal murid yëpp ne kullu muridin bi yeluudu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadru shik bépp murid bu aju ci man digal naa la bis bu set ngay jàng alquran kullu muridin bi yeluudu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadru shik loolu moom digalu Sëñ Tuubaa la xam nga Sëñ Tuubaa daa wax kullu muridin yu bari kullu muridin bi yeluusu yasaadu murid bu aju ci man rek dana texe waaye wax na ne murid bu aju ci man it na saxal jàng alxuraan ak yeneen yu bari yoo xam da koo digle léegi sunu ñu bari noonu nag dañuy ñëw fexe maa yi sëñ bi diggee moom digle duñ ca def dara bu ko dee yem diggee ñu bëgg caa yaakaar te loolu Sëñ Tuubaa dana wax ne loolu moom maanaam mooy topp njort parce que naa wax ne ndax xam ngeen rafet njort ak topp njort ndax xam ne ngeen leen ne rafet njort mooy lépp lu yàlla digle nga di ci jëm sa kem kattan lu mu tere nga di ko moytu sa kem kattan te lu mu diggee ëllëg na nga yaakaar ci loolu mooy rafet njort topp njort nag mooy li yàlla digle doo ci def dara lim tere doo ci moytu dara lu yàlla digge ëllëg na nga yaakaar ne yaa ci gën a sañ moom ñun loolu mooy topp njort yàlla ci yàlla musal moo tax ab murid it maanaam alquran da ko ci boole moo tax ab murid day naan ci naanuwaay yi Sëñ Tuubaa géej la goo xam ni gaa ñëpp ci dañ naan ba duy seeni koog murid yi nag seen yitte mooy naan ci sëriñ bi naan yi nag naani ruux la ndax ruux li koy dundal bokkut ak jëmm ji li koy dundal jëmm ji moom lekk yeeg naan yii nu xam ni moo koy dundal moom bu feebaree itam gis nga lekk gi da koy soof bu ko xeeñee rek mu bëgg a wàccu fekk lekk gi moom ma nga fa mu nekkoon waaye yow yaa feebar ruu gi noonu la demee yàlla mooy li koy dundal ak leeru yàlla ak lu jege yàlla ak zikr saa yu ko bañee rek ruu gi daa feebar waaye bis bu wéree dara du ko ci doy
kon ruu gi nag ngir dundal ko faw nga di ko nandal ci leeru tudd yàlla yi nu fi Sëñ Tuubaa bàyyi lu mel ni jàng alxuraan mi ma waxee mi ma wax léegi xat faaqa kulla zikri zikrul ahadi Sëñ Tuubaa mas naa xëy bis ne képp ko aju ci man nay jàng bés bu set ñaar fukki isib alxuraan loolu Sëñ Seeru moo ko daa nettali nee na boobu mag ñi am na ñoo xam ne feruñu ijji sax waaye ca lañ tàmbale di liifantu ba mujj di jàng ñaari isib par bis boo gisee mag ñi fi mujj ñëpp ñu xam leen ñu ci bari ñaar fukki isib moo doon man sulusul Qur'an moo doon seen waqaf Sëñ Abdou Xudoos ak borom Daarul Muxti ak Sëñ Seeru mi ak ñu bare bari ci mag ñi fi mujj da ngay gis loolu moo doon seen kii te loolu am na bind na ko sax nag ci diwaanu Shirkul Jawahir mooy majmoo bi bi dajale jamono Sëñ Seeru xam nga bind maa nga ci moo tax alxuraan moom daa bokk ci dundug murit bi waaye laa ilaha illa allah itam zikkar ko loolu daa bokk ci dundug murit bi itam waaw loolu moom ci njëlbeen nga ba suñ bay doog a sañ ca Touba moom ci moo ko daa dëbbee mag ñi di aw ba ñuy doog a sañ Touba ca Touba ju njëkk di waaye lu mel ne tey xasida yii nu sëñ bi defal nag moo xam istighfar la wala xasida ak salaatu an nabi wala xasida moom loolu rek moo ci ne mooy istighfar moo ci ne jéggulu yàlla ak sant yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg suñu borom ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan yoo xam ne yow mënoo ko waxal sa bopp ak torox loolu yàlla li ñuy wax ubudiyya da ci feeñ ak yu bëree bare bëri yooyu moo nekk ci xasida yi yooyu nag moo tax amul dog ci xasida yi lu am solo la waaye tey wirdu murid nag muy wirdul maaxuus kooku nag ndigalu Sëñ Tuubaa la moom it waaw Sëñ Tuubaa moo ko digal murid yëpp wax ne képp ko aju ci man diirub ngay ne ci kaw suuf moo xam góor nga wala jigéen noonu la ko waxe digal naa la nga di ko def waaw kon loolu it murid bu ne war naa xool diggam ak ndigal loolu yi lu mu ci def sëñ bi mag ñi fi ne dawuñu yem ci wenn wirdu de sëñ bi maanaam Sëñ Tuubaa wirdu yu bari leen daa jox sunu maam ji baax di Cheikh Ibrahima Fati wax ne borom dara moo tax Sëñ Tuubaa joxoon na ko ñeent fukki wirdu ak benn yu bokk yoo xam ne benn bokk ci sa morom boo gisee mag ñi nu mujj fekk rek kenn dawu ci def wenn wird daanaka dañ def maaxuus waaye ñii dañuy def saadali boole ci ñii def xaadiri ñii def tijaani ñii def naasiri ñii def yeneen ak yeneen musabaatu asri yooyu moom ay wirdu far'i la yuñ ci bokk lay doon yooyu moom bokkut ak yi ñuy wax awraad yi sax moom dëgg rek xeet yooyu moom dañ ci yor yu bëree bëri ak fatiha yi ñu jàng téeméer yoon ci bis beeg yooyu moom yu bëri la ak lu mel ne yaakaar fi ya hadi yi nga xam ne sëñ bi da ko daa joxe juróom-ñaari téeméer ak yi di demee yooyu moom mag ñi daanaka dañ ko daa yor ba noppi nag boole ko ak awraad yi moo tax sëñ bi am murid nag day am dog bu wér nag ci tudd yàlla maanaam tudd yàlla mooy li mën a raxas xol mooy li mën a téye xol bi ba yàlla suñu borom tabaaraka wa taala du ci génn mukk nga xam da koy dëkke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam doo ko fàtte mukk Sëriñ Tuubaa itam sa xol da ko naa jàkk doo ko fakk mukk doo ko fàtte mukk te waxtu wu ne itam Sëriñ Tuubaa di dund ci sa biir xol mag ñi nu mujj a xam am na ci ñoo xam ne turu Sëriñ Tuubaa bi rek daa amoon jeexit ju rëy jum daa def ci ñoom nga ne maanaam mësuñu ko mën a tudd tur wi boo gisee lu mel ne Sayxuna ñu di ko tudde ñi tudde Sëñ Tuubaa mooy turu mag bi lañuy moytu lañuy waggat ndax am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee ku mel ne Cheikh Sidi Ahmadou Desmo te kon fee gànnaar wax na ne photo bi bu ko mësaa gis wala nga tudd turu Sëñ Tuubaa bi maanaam mën na ko yóbbu ci xaal boo xam ne ay fan kenn du mën a jariñ ci moom loolu nag la koy indi mooy Sëñ Tuubaa daa dëkki woon seen xol daa rëyoon ci ñoom daa rëyoon ci seen xol itam dañ ko la dund itam dañoo àndoon ak moom mos nag jëmmi Sëñ Tuubaa ak neexitam woow yi ak neexitu bëgg sëriñ bi loolu nag li koy def fi ne maanaam zikr ci la bokk waaye xasidaam yi itam ci la bokk dégg nga kon loolu mooy lekk yi ak naan yi ci yoon wi am na yeneen i mbir itam yoo xam ne itam mat nay sàmm lu mel ne tey yu bëree bëri ci yi nu teqaleeg mag ñi xam nga mag ñi moom fi ne am na ci loo xam ne ñoo xam ne lañ daa jëf mën naa bañee baree noonu boo ko xoolee nun li ñuy jëf tey am na ñoo xam ne ci nun li ñuy jàng ci xasida wala ñu koy jàng ci ay def ko ay askar maanaam mag ña dawuñu def lu toll noonu waaye la tax mag ña diir su néew ñu dal di àgg ca yàlla xam yàlla neexoog suñu borom soppal leen boppam def leen ay xejjam dégg nga la tax ñu mën a am loolu te nun mën nu ko am
li nu wutale mooy nun dañuy jëf yu baree bare bari ba pare nag boole koog bakkan di dund ci suñu biir loolu mooy suñu sikk mooy dañ dul jihaad ak bakkan bi lu mu bëgg rek nu fekk ko ci loolu moo tax sax ñu sopp yu baree bare bari xam nga murit ci njëlbeen maanaam xéewlu gu bari bokku ci woon néewal ak xéewlu loolu daa bokkoon ci ak murit moom waaye loolu nun soppi nañ ko fi ne def ko yoon daanaka yoonu xéewlu dañ ko def na mel ci gis nga màggal Tuubaa gi bu accès gaa ñoo xam ne moom dañ lay mere sax boo waxee ne màggal gi ay jàng yooyu dinaa déet mbir mi bernde képp la loolu dama ko joxe misaal rek waaye am na yeneen mbir yoo xam ni maanaam nit murit day jàmmarloog boppam léeg-léeg Sëñ Tuubaa dana wax ne adim jihaada nafsi yaa muridu fa innahu sabilu ma turidu li nga bëgg lépp mi ngi ci nga jihaad ak sa bakkan bi dégg nga man lam yakun li nafsihi mujahidan fa innahu la yaxtawi fawaida maanaam képp koo xam ne du jàmmarloog bakkanam jihaad ak bakkanam jéem a not bakkanam jéem a tàggat bakkanam ci yoo xam ne yàlla bëgg ko lépp lu yàlla bëggul moom mu jéem ko moytu kem kattanam képp koo xam ne du def loolu moom mënta jariñu ci ak murid dëgg-dëgg ndax bakkan moom faw Sëñ Tuubaa mag ñam àndaloon daa xawoon a faat seeni bakkan moom nun am na mag kenn ci mag ñi kuñ dëkkal fee dinaa koy nettali koo xam ne suñ kër yi ak moom sorewul ñu di ko wax sëñ Aliou Ñang bokkoon ci mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa waaye bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi da ko boole woon ak borom Daarul Muxti yàlla def bi sëñ bi ñibbisee nag ba ci mujj gi ba njaareem la ko woolu ne laaj ndax mi ngi dund ñu ne ko mi ngi dund mu woolu ko bi mu ñëwee nag ki ma ko nettali yaakaar na sëñ Aliou ci moo ko nettali nee na sëñ bi laaj ko ne ko yow de sanc Tuubaa ba xanaa fekke woon nga ko mu ne ko waaw fekke woon naa ko de booba de nekk nañ fa ñetti fan yoo xam ne lekku ñu naanunu ca ñetteelu fan ba wala ñeenteel ba nag ci nu indil ab xaal ne mu ne ko booba de sama borom ci moom moo ma xamal ne gaa yi nga àndal du ñu ay malayka maanaam jox leen ñu lekk te naan nga xam ne sëñ moom fàtte woon na maanaam fàtte woon na seen mbiru lekk yooyu maanaam daare Sëñ Tuubaa mosuñu caa maanaam sëñ mosu leen a war lu njël loo xam ne dañ koy añ ak reer ak ndekki loolu mosu ko war nga xam ne gaa yi ñooy lijjanti nga xam ne maanaam daanaka benn yoon ñu ci bari benn yoon lañ daa xewlu ci mag ñooñu ci kii bi moo tax loolu it jihaad ak bakkan itam ci fexe ba mu bañ di bëgg nelaw yu bari ak lekk gu bari ak wax ju bari ak jaxasoo bu bari yooyu da nga cee war a jihaad ak sa bakkan ba génne ko ci li sëñ bi wax ne wa jahidi nafsa ala ruqaadi di kasratin waqaakadul iyaali dégg nga wa durraka tum wa lisaanaka xzuni summa bina dannaka dëhran xasini maanaam fexe ba sa làmmiñ wi nga téye ko ndax làmmiñ kat ñu bari moo leen sànq fi ne benn baat ngay wax rek mën na laa génne ci lislaam ji benn baat mën nga ko wax mu teqal ak Sëñ Tuubaa yàlla ci musal maanaam làmmiñ dafa am doole am jeexit dinaay wax ne boo yowmal qiyaam boo gisee maanaam ñu ne la suñu borom am ñoo xam da leen di mbugal ca sawara ay milliards yi at te liñ dund fii matut téeméeraat xam nga loolu mën nga ne ak maandu ndax loolu lu maandu la nekk noonu safaan bi itam koo xam ne day dund ay téeméer ay junni milliards yi at te du faatu te lim dund fii ci adduna ak lim jëf lépp matut téeméeraat xam nga loolu mën ngaa laaj maandu gi waaye sabab bi lu neex xam la mooy wax yeeg jëf yi daa am jeexit naktubu ma qaddamu wa athaarahum ni ko suñu borom waxee athaar yi mooy jeexiti jëf yi tey ca réew ma ñaari soxna bu njëkk dañ daa ma sa xuloo rek kenn ki wax morom ji ne ko yow dañ lay tooñ mu jóge ca maanaam jëmmi soxna soosu dëkk bépp di ko daw ndax lu mu sukk ñooñu jug kum xool maanaam nga wala kum dajal ci mbedd bi sax nga jàpp kenn du bëgg a def ak moom kenn du bëgg a wax ak moom kenn du jëflante ak moom ci lenn te du ca yem ay doomam bu juddoo doom yi kenn du jël ci ñoom soxna kuñ ko bëgg a may mu lànk te fekk baat boobu moo ko am te ñooñu du yem ci moom de ay sëtam ba ay sëtaatam da leen topp xam nga kooku sëñ bi yàq na yàq goo xam ne ci benn baat mën na koo rëccu ginnaaw ba sax waaye baat bi yàq na loo xam ne ay téeméer at mën na fee des moo tax loolu maanaam boo gisee suñu borom kooku bu ko tàbbalee sa waram mu sax fa ay junni at ay téeméeri milliards at maanaam loolu day jaadu ndax lim yàq ay junni at la ndax jëf ji daa am yu ci topp ay jeexit yu ci topp noonu la suñu borom di kii moo tax làmmiñ nag daa bokk ci gën a mën a jeexital ci wet kooku dégg nga waaye nag
bokk na ci yi nga xam ne moo gën a fës ci ndigali sëriñ bi mooy nag ab murit day moytu lépp lu xaraam loolu moom mbindum sëriñ Tuubaa la wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushtabih nee na digal naa leen lépp lu xaraam maanaam murit bi yow bu ko jege loolu ndigal sëriñ Tuubaa la lépp loo xam ne lu ñu sib la nga xam ne yàlla bëgg ko nee na loolu it na nga ko teg fi suuf lépp loo xam lu lënt la sax ñuy werante ndax baax na ak baaxut it nee na nga ko teg fi suuf loolu moom it daa bokk ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi waaye itam bokk na ci itam mbooleem kabaayir yi ñu di ko moytu waaye bokk na ci itam ci misaal mën a suturaal awra loolu Sëriñ Tuubaa bokk na ci ay ndigleem yu bare bari yoo xam ne day wax ne yow loo xam ci nit bul ko weer mukk waaw wax ne digal naa bépp murit boo xam ne aju na ci man saa yoo xamee ci sa mbokk dara nee na moo xam loola wax la wala jëf wala lu mu mën di doon nee na yow bul ko jéem a faale mbir moom yi bul ko waxaat bul ko nettali bul ko jottali keneen dégg nga na nga ko jéem a laabire boo ko mënee boo ko mënul nag nga ñaanal ko suñu borom jéggal ko te bañ a nekk di tasaare mbiram xam nga dafa am mbir yoo xam ne lu mel ne jëw masalan jëw bokk na ci mbir yi nga xam ne tey ñun ñëpp maanaam mooy suñu jafe-jafe moom te jëw sëñ bi lu rëy rëy la mooy lépp loo xam ne wax nga ko ci nit rek te bu ko déggoon mu naqari ko rek loolu jëw la te Sëñ Tuubaa fi ne wax na ci majmuwa bi am na fu wax ne loo xam sax da wax ne xadis la wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam maanaam fanweeri njaaloo mooy tolloog benn jëw te jëw moomu sëñ bi li muy doy waar xam nga jëw moom suñu borom ci alxuraan dafa wax ne waaw da ko waaw mi ngoog waaw an yaakula laxma axiihi mayitan a yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu da ko misaal ci yow mbokk mi nga am ci armeel yi nga dem sulli ko di jëfandikoo maanaam yàpp yaramam di ko xewloo neen loolu mooy jëw noonu la mel yàlla ci yàlla musal waaye jëw fi ne li muy doy waar am na lu ko gën a doy waar mooy li ñuy wax rambaaj mooy tuxali wax ci anamu yàq tuxali wax moom jamono ji ñu bari de boo gisee da nga naa mucc naa ci fekk audio yii ngay tasaare fi ne ngay jàllale loolu dara gën ko gaaw ci tuxali wax sëñ bi